وجللاي مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير ما نبات cey Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba waaye Touba ca kanam gàcce ngaalaama mbokk yi bëri na mag ñoo xam ne ku leen yeewoon tey ne leen xàll wi ngeen di gis Touba la ñu weddi la mbokk yi xool leen xàll wi nga xam ne mbokk yi moo bàyyee ko station Daaru Xuddoos jëm rond point garage Daaru ba ci kër Serigne Sidi Mokhtar càggante tax ay at mu lëndëm kiris ndax lan dañ doon xaar ku nu ko niital seeni ñaari téeméer tax na xàll waa ngi ni mbokk yi mel ne bëccëg wa kullu man asasa nabiya falyaqal qalbu ya rabbi ya toll na jamono yoo xam ne bu timis jotee kenn du génn mbokk yi ñaawte fu ne xew na fii diggante station Daaru Xuddoos rond point garage Daaru jëm kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké soxna yi jaaxle lool buñ jógee xew ñu leen di dogale ndax lëndëm tey seeni ñaari téeméer tax na xàll waa gi ni leer nañ weddi nag gis bokk ca wal takfini kayda kulli sitida wal takfini darasa saytani wa ilmi al-baxina fil awtani ولتكفرني كل شخص لم يريد وجهك فاسلم سريعا يزيد ولتذفا جملة ما يفسدها waaw ñi féetee fii jaaxle woon lool ne ci lëndëm ay at ndax sàggante waaw ñoom nu ñu dundee lii fii kay mën na moon na lool fii guddi dawoo fu ñemee dox fii guddi dawoo fu ñemee dox waaye Issa ñu ngi sant Touba ci kanam bu baax a baax a baax ndax lii mus fee am màggal yi comme ni ma la wax rek màggal la daan tàkk màggal jàlle mu fay ginnaaw loolu màggal Seex Abdu Lahat jàlle day fay ñoo ngi rafetlu liggéey Touba ci kanam bu baax a baax a baax na mbedd yi ci ginnaaw yëpp ñoom ñoo ko defaroon ñoo ko sëkkoon aussi tam ñu ñëwaat nii ci lamp yi nii ñoo leen ciy sant bu baax te rafetlu seen liggéey macha allah. gis na ni dëkk bi leer na naañ guddi gi sax da naan am problème foo jaar ndax lëndëm mais bi ngeen ñëwee rek dëkk bi leer na naañ nit day taxaw fële sax mën kaa gis te loolu seen baax ak seen li ma liggéey Sëñ Touba moo tax ngeen def ko. macha allah liggéey bi daal rafet na lool macha allah foo jaar danga ko gis liggéey Touba ci kanam daal boo xoolee danga ko gis boo lambee danga ko daj waaw Touba daal sant nañ leen baax a baax di ñaax ndaw ñi tamit ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax waaw lépp loo xamante ni laaj nañ ko rek ñu fas yéene ko jee def ndax ñoom dañuy laaj luñ man def ko fu ñu xam loolu moom la ko Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo waxoon. comme sama sant gi maa leen soññu chaque weeru dee 1000 francs yomb na si man laa koy tàmbalee chaque weeru dee 1000 francs ñu ñëw dagg ko Touba ci kanam moom mi ngi fépp mi ngi jumaa ji fépp foo xam ne daal lii yomb na am na Orange Money am na Wave di soññi sama saar yi ñu jàpp si bu baax waaw fonk dëkk bi te dëkk leen am fi leen juddoo fi leen màggee ñu lépp loo xam ne jëmal dëkk bi kanam dañ see war a jàpp muy lépp bu noonu laaj sax weer junni sax war nañoo jaayante jëm Sëñ Touba def ko ku ko man sax di def 12000 yi par année bi moo gën na murid yëpp parce que même ku du mën a liggéey Sëñ Touba amul murid amul tijaan. Touba leer nañ ak seeni ñaar téeméer ñu defe ne ca la Touba ca kanam di yem ñu ne déedéet commandé nañu ay poto li ko dalee ci kër Serigne Sidi Mokhtar ba ca hôpital bu bees ba day leer nañ وكن لنا كل نجاة وفلاح ووفقنا لصواب وسلام وتخرنا بفعل ما أبتا ولتكفنا في لما أبختا ولا تكن مبتليا منا هرا بما ليس يتيح يا سمان وهب لنا التيسير والفلاح ñu ne fa la Touba ca kanam di yem ñëw leen ñu ànd départ ci station Daaru Xuddoos bi jëm Tokor ba mbokk yi xool leen mbedd mi nga xam ne ay at day lëndëm kiris màggal ba màggal lañ ciy jéem dara mbokk yi bu màggal gi jàllee mu delluwaat ci lëndëm xool leen tey seeni ñaari téeméer tax na mbedd maa ngi nii leer nañ ñu ne Touba ca kanam ndax da ngay yem Tokor ba mu ne déedéet dañoo bëgg a fellanti garab yi waaye aliya lañ jëm ak seeni ñaari téeméer ciy Serigne Touba waaye ciy Touba ca kanam mbokk yi xool leen Tokor ba xool leen ni mu mel léegi جنا بجاي من دعوى ولتكفنا كسبا ولغوا ولتكفنا وما لا يغني بك ودابا اخلنا يا مغني يلا ومغفرتك
من سنوب ياس مولا يا بر رحمتك أرجى عندنا من أمل نصيب فاغفر لنا. xam ngeen ne sëriñ bi bëgg na ci yéen de sëriñ Abibu Mbàkke ak mboolem kilifay Touba ca kanam ñëw nañ nemmeeku ci liggéey bi mbokk yi doxantu nañ ci mbeddi Touba yi xool ni nga xam ne noonu la ñuy def ñaari xàll yi ci seeni ñaari téeméer te mu lëndëm kiris ay at a ngi nii ndax lan dañ doon xaar ku ñu ko niital mbokk yi. sëriñ Touba de moo ne woon ca 1926 na kenn ku nekk indi ñaar fukk ak juróom-ñett ñu dajale ko muy ay koppar yu bari mu ne dama bëgg bu ëllëgee lépp lu ngeen di defati ngeen def nii ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. ñu fàtte ko defe ne yoon wi yoonu xaaraate la di xaar ku ñu niital mbeddi sëriñ Touba yi waaye xool leen bi seen ñaar téeméer yi dajee ci loxoy Touba ca kanam lii de mooy dëgg laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. mbeddi sëriñ Touba bu ñu sàggane ba mu lëndëm kiris Touba ca kanam fas yéene feddali laxasaay yi ak seeni ñaari téeméer leeral ko ba mu leer naññe. bu seeni ñaari téeméer dakkul mbokk yi lii moom du dakk kon ay ca mburit seeni ñaari téeméer yi ci diir bu gàtt Touba ca kanam jënd na lu toll ci fukki junniy làmp ak juróom mbooleem barab bu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba Touba ca kanam fas yéene na fa samp làmp mu leer naññe képp koo xam ne da ngaa ragal leer nag toxul Touba ca kanam mi ngi ñëw ak seeni ñaari téeméer Touba leer naññe lii mooy warteef dëkkub leer day leer. yàllaawu yaa waabu yaa alar rafiq di yaatlu kanal yowma anfa tariix bi hurmatil mustafa il muqarrabi wala li wasabi wasari rajabi judliya bi taxdimi wa tasdiqi bi hurmatil muqaddimi siddiqi wajalilahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abaat